لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك التجا دهرا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi yéen ñiy seetaan seen bi di Ndindy Actu nuy am mbégte bu baax ci di dellusiwaat ak yéen ci jataay bi ñu baaxoo di ànd ak yéen muy jataay bi ñu wooyee jataayub xasiida nuyu sëñ Muntaxa di ñaan yàlla sunu borom mooy ko fan bu guddalal ci ànd ak wér di ñaan Cheikh Aboul Baraka ibnu Cheikh Mahamadou Fadal yàlla sunu borom guddal aw fanam te wéral ko nuy am mbégte bu baax tey di àndaat ak yéen ci jataay bi fii tey ci kër Sëñ Fallu ñu ànd ak kenn ci jànkati xasida yi di ko nu miin kanamam ci xasida yi di sëñ Abdul Fatah Mbakke ibnu sëñ Aboul Baraka ibnu Cheikh Mahamadou Fadal ibnu Xaadimu Rasul tey moom la ñu am yéene tey àndaat ak moom ci jataay bi ci jataayu xasida ci njàngin week niñ koy daaj ak yu mel noonu kon sëñ Abdul Fatah dañuy jox kàddu gi nuyu bu ko defee ñu sóobu ci waxtaan incha allah. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te jiital ci nuyu ak siyaar bi Cheikh Mahamadou Muntaxa te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu ba dem yeneen liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko mbokki taalibe bi yëpp alhamdulilah ñu ngi sant bu baax daal jërëjëf sëñ Abdul Fatah ci nuyoo bu am solo boobu macha allah kon xam naa tey dañuy am mbégte bu baax ndax sunu sëriñ lañ toogal te sëñ Abdul Fatah ci kàddu gi Abdul Fatah Diop sëñ bi ku ne xam ne ne njàngum xasaayit lu yaatu la lu neex la sëriñ bi di mbir ci xasaayit bëri na trop tey ñu am yéene tey di taxaw ci xasida gi ñuy wax Mawaahibu mu bëri ay daaj lool bëri ay xeeti njàngit bëri ñu bëri ñu ko jàng te jëmmi Mawaahibu lañ bëgg a jagleel jataay bi ndax mën nga ñëw dikkal ci Mawaahibu ci yi nga xam ne teelu nga ko ci ay mag yoo xam ne jàng nañ ko ñu xool ci mag ñooñ ci ban nañ koy tàmbalee. waaw dañuy tàmbalee ci Mawaahibu 71 rek waaw 71 maanaam kat moo ko jàng ci mag ñi 71 waa kër Sëriñ Masamba ñoo ko jàng waa kër Sëriñ Masamba mu mel ne 71 moom xam naa am nañ ci ay leer yu bari ñi 71 ak 78 ak 63 ak Touba Mbéla yu bari dañ ko ciy dégg xëy na léeg-léeg ci yenn ci bokk yi danañ bëggum njàng lool bi mën a jàng lool waaye duñ ko ràññeele ñu bëgg a tey bëgg a xàmmee daaj yooyu mooy 71 beeg 78 yi ci nekk ci daaj yëpp ndax mën nga ñu dikkal ci 71 nan lañ koy daajee. ok bismillahi rahmaani rahim bakki Sëriñ Tuubaa bismillahi yan molo haye bela manaye walanti haye bismillahi yan molo haye bela manaye walanti haye bismillahi yan molo haye bela manaye walanti haye di daal laa jàpp ci daaj bi ak fekk si bi waaw maanaam mu mel ne da nga ne daaj bi ak fekk si mu mel ne ni ñu koy daajee ak ni ñu koy jëlaatee day xaw a waroog 78 waaw am nañu ay wute léegi bu dee 78 xam nga ñu ngi ko soppee ci yaaman kasaan yi yaaman kasaan yi ki maam ni ñu ko soppee noonu bu la neexee mën nga ko indi fii ci premier daaj bi te du yàq dara ci ndaxte moom léegi dafa mel ne dama kii ak leerlu foofu mooy da ngaa indi ni ñu daajee 71 ni ko sëñ Masamba daajee léegi ñi nga xam ne ñu ngi seetaan yaakaar naa ko teewla dana xam 71 bi ni mu ko daajee léegi ndax mën nga ñëw dikkal ci daaju 78 bu ko defee ñu nga xam ne dañuy boole ñaar yu yóbbaale pour ñuy seetaan ak di dégg waaw 78 bi mooy bismillahi yan molo haye bela manaye walanti haye maanaam duñ bokk maanaam mu mel ni ñu koy yëkkatee du bokk waaw maanaam bu dee 78 dañ cee tàmm maanaam mu gën a dox mu gën a dox dafa ne njàng mooy gën a dox daal mooy gën a xaw mel lu gën a bari waaye bu dee 71 bi njàng mën naa dal lu mu gën a dal rek moo gën waaw ndax mooy tax comme boo ñëwee boo ñëwee ba fii
yaa man zafani comme yooyu mën a ñëw yaa man za nga xam ne boo ko daajee 71 noonu mooy tax nga man yaa mën safaani nga mën koo jël ni nga ko bëgg a jëlee maanaam boo ko daajee comme boo ko daajee daaj bu dal bi mooy tax yooyu mën a ñëw yaa man zafani yaa man hamani hamman ja comme yooyu noonu hamman jafani bi mahwiday léegi macha allah sëñ Abdoul Fatah loolu leer yooyu am na solo léegi xam naa damay arrêté la tuuti may itam ndax li ma bëgg mu leer sama bopp mooy xam nga 71 bi ni nga ko daajee indi nga ñetti maanaam daaj nga ko jël nga ko ba ñëpp déggu waaye 78 bi laa bëgg nga daajal ma ko jëlal ma ko bu ko defee ñiy seetaan nga xam ne buñ daajee dañu xam nan la ñuy jëlee ba mën ko yóbbaale 78 bi maanaam yàqu dara nag ci boo ko daajee ci comme yaa mën kasaa nii kii ni ko mag ñu soppee foofu bu la neexee mën nga ko indi fii waaye nag bëriwu ma lu may gis kuréel di ko daajee noonu waaye ni ma gis kuréel yi ëpp ci ñu koy daajee nii moom nii la bismillah yan molohaye bela manaye walantihay bismillah yan molohaye bela manaye walantihay kon daal la gis ñu koy daajee ak fekk ci bi comme xam nga bu ñu nee bismillah yan molo ha wala yan molo comme xeet tugg yooyu yan molo ha ye belama loolu mooy 78 waaw belama na ye walanti hay nga ñëwaat bismillah bismillah yan molo haye belama na ye walanti hay yàlla xam ne moom mooy macha allah 78 ak 71 yaakaar naa dana leer foofu ci daaj yi ndax kuy bàyyi xel ni nga daajee 71 ci mois bu njëkk bi waroon naag ni nga ko daajee ci daaju ñaareel bi ci loolu yaakaar naa mooy séparé rek diggante 71 78 ci ni mu ko waxee 71 xëy na mooy gën a kii bu dee nag 71 bi mooy gën 78 bi mooy gën a dal ca itam ñu ngi koy ci biir njàng mi ci lay gën a ràññeekoo ci noo ko mën a wayee ak ñu ngi koy xëccee loolu moom yaakaar naa leeral nga ko léegi ku ne daaj wax nga 71 ndax mën nga ñëw dikkal ñaata maanaam soppi moo am ci biir njàng mi ak ñaata samp moo ci nekk bu ko defee fu ci ne itam ñiy déglu nga xam ne ku ci bëgg a topp 71 da nga xam noo koy toppee waaw samp yi de moom xam naa moom samp yeeg sopp yi moom ay yëg-yëg la rek waaye bu dee ci biir njàng mi daal moom premier daaj bi bu ñu ko indee ci muwaax yow ba ci yaamoon kasaan yi fa lañ soppee deuxième daaj bi yaamoon kasaan yi foofu lañ koy soppee waaw yaamoon kasaan yi léegi bi nag bi ñu duggee ba ci biir saa bu ñu xoolee gis na njàng ma ngi xaw a wàcc rek ñu soppi waat kon daal amul foo xam ne dañ naan fii lañ ko war a soppee fii lañ ko war a yëkkatee waaw loolu moom yaakaaruma am na ci moom xam naa daal comme dañuy xool ne saa bu daaj bi demee ba bëgg wàcc rek mën nañ ko yeesalaat maam bu ñu demee ba daal yéeg ne yëf yi mi ngi kii rek ñu yeesalaat ko ngir waaw kay ñu yeesalaat ba tey tamit maanaam ci kii bi nii maa ngi jégalu dama ko fàttali leeral maanaam ñoom ñaar am nañu fii ak différence maanaam bu dee 78 moo naan bismillah 71 moo naan bismillah micro ba 71 mu naan bismillah macha allah xam nga itam foofu dañ fi taw xam nga way niñ koy waye ak niñ koy kiyee foofu itam xam naa nit ñi di ko bàyyi xel di ko ràññile moo ci ëpp solo ndax itam léegi da nga seen koo xam ne dana xëcc goo xam ne da koy génnee mu dugg ci 78 wala mu duggaat ci maneen njàng ci bayit bu njëkk bi rek yaakaar naa bëri na ci ay woro yoo xam ne 78 leen ñen laa bëggoon nga tojal ma ko ba kii seetaan moom dana xam ne buy xëcc lii la war a xëcc 71 nii lay xëcc 78 nii lay xëccee waaw bu dee 71 bi daal maanaam bu ñu daajee ba ñëwaat maanaam nag loolu comme ça tàmbuñ ci kuréel maanaam tàmbuñ ci comme kuréel gépp jaar foofu waaye daal borom baat yi nga xamante ne bi mën nañ ko mën nañoo jaar foofu te loolu maanaam day
day kenn boo xam ne mënut a ñàkk njàng mi daal. mooy bismillah comme yooyu noonu ak bismillah yooyu noonu. comme xeet nooy yooyu nga xam ne day maanaam day loolu day bokk ci lii dundal njàng mi. macha allah day ko bismillah yan molo haye bela mana ye walante hay. macha allah léegi ndax am nga samp boo xam ne 71 maanaam samp yi ci nekk nan lañ koy sampee ndax mën nga maa dikkal ci niñ koy sampee ndax waroon naa moog 78 niñ koy sampee. waaw xaw nañoo wuute bu dee 71. maanaam samp bi tey mën nga wax. fan lañ ko sampee. bu dee ci biir xasida gi. moom jotuma jàpp fan lañ ko sampee te waaye nag comme ça maanaam samp yi daal sama xalaat bu gàtt. mu ngi aju ci comme ki daaj ni mu ko daajee rek. fekkee daaj na ko ci daaj. waaw moom laa wax li ma bëgg wax mooy maanaam buñ koy samp nan lañ koy sampee waaye taxul moo xam ne. ndax fan lañ koy sampee. maanaam samp 71 laa bëgg a teewloo man ba ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ba nga xam ne ñu koy sampee. samp bi mën nañu ko defee. xiinil xarara wamul xurora habli nuzora matikay xullina wala yulmigamala comme noonu maam daal mooy maam ni ñu koy sampee mooy xinil xarara moom nga xam te ni maanaam day jug rek tàllalu waaw macha allah jërëjëf sëñ Abdoul Fattah tubaarkàlla jàng bi am na solo sëñ Abdoul Fattah la ñu àndal tey ci jotaayu xasaay sëñ Abdoul Fattah am sëñ Abdoul sëñ Fallou tey mu nuy leeral lenn ci njàngu mooy bu yaakaar naa li nga doon wax lépp muy 71 ak 78 lépp sëñ Massamba moo ko jàng indil nga ñu sëñ 71 ni ñu koy daajee leeral nga ko ci yaakaar naa ñiy bàyyi xel cay teewlu danañ xam ni ñu koy daajee ak ni ñu koy jëlee 78 it indil nga ñu ko ni ñu koy daajee ak ni ñu koy jëlee léegi mu mel ne léegi yaa ngi doon waxal nan lañuy yëkkatee maanaam nan lañuy sampee ci 71 léegi samp 78 laa soxla samp 78 moom xam naa ko ba moom xam liti laa wala tey buñ ne li jot bi zo li jammil li daay ab liti laa ma halala wa ndeysaan loolu mooy 78 noonu lañ koy sampee moom fii da nga koy fii ba tàllee da ngay way way yooyu laa soxla woon xam nga itam ni nga ko sampee dana kii waaye leeral kii déglu ca xamagul mu xam wayu nuñ koy defe moom bu ci accès dana ko mën a téye ba habliti lawa mahalalawa habli diraya la dalladay ndeysaan mu kat bi ma mën a def la dalladay bu dee 111 nga xam ne 111 bi daal ngay gën a tàllal waaw bu doon ak bu moom 111 bi ngay xëcc mu gën a tàllal macha allah léegi macha allah mu mel ne damay dégg baro ak xàcc baro man yooyu itam yëpp dama koy dégg ci xamu ko ci njàng ma bëggoon baro mooy buñ daajee rek buñ daajee ba jaar ci ñaari wala ñetti yoon rek bu joxee bëru bu dee bëru 111 moom bëru nuñ koy defee kon day am noo xam bu ñu ko defee dañuy bëroo waaw bëru mooy comme ça bu ñu defee loxo yi defal ni ma ni ñuy bëroo ma dégg ba xam comme bu ñu nee 111 bismillah yan molo haye bela mana ye walanti haye bismillah yan molo haye bela mana ye walanti haye exact bro حمدا لربي خير المرابي قدر ما قلبي
اقتداء لا وسكري بلا كفر وهو النذير منه في داي maanaam nag am na yuute bu dee 71 bëri wi maanaam ci ñaareelu xab bi jër dóor comme day woyof rek déet moom boo ma ko waxee xam nga itam leeral ma ko waaw kay boo ko du dóor noo koy tegee boo ne hamdan li rabbi xayril murabbi maam jël ngaan dóor waaw dóor yooyu jër dóor yooyu maam ci 78 lay ñëw lay ñëwee wala lu mel ni tuwambe la waaye bu dee 71 da ngaan hamdan li rabbi xayril murabbi foofu nag am na yu wute am na ñoo xam ne ñaan xayril murabbi xad nga xam dañuy teg rek daal jëlaat am ñoo xam dañuy teg maam nga xam te ni day mel ni ab teg bu gàtt lañ fi teg rek daal jëlaat macha allah xam naa dikk na ci 71 ak 78 yaatal nga ci ay yaatal yu am solo ci daaj beeg bërëb beeg xàcc bërëb beeg niñ koy kiyaateeg niñ koy yeesale yëpp mu mel ne dañoo bëggoon dikk nag ci deuxième daaj bi ndax damay dégg ñu naan deuxième daaj mu bëggoon xam lan mooy deuxième daaj bi dem moom mag ñu ngi ko soppee ci yaaman kasaan yi léegi nag maanaam ni ñuy jàngee bi ñu soppee ci yaaman kasaan yi ni ñuy jàngee bokkut ak bi ñu soppee xalal wasiir yi boo maanaam bokkuñu am njàngin bokkuñu ay bërëb waaye li ngay wax ni lépp ba tey 71 lépp 71 la waaw koy man xam nga boo gisee may laaj man damaa xamul ci itam waaw bëgg daal bala ma fay jóge 71 78 leer moo tax loo ci wax rek ma bëgg nga xamal ma fa mu bokk léegi deuxième daaj 71 deuxième daaj bi yaa man kazaani yaa man saxaani yaa man amaani anil xalaayi anta muraadi anta himaadi nawwir fuaadi yaa zaddiyaay سستحيبي أبتريبي تأرتجيبك على سفيهاي li daal laa jàpp man ne moom maanaam noonu la ñuy jàngee bi ñu soppee fii premier soppi léegi nag bi ñu demee ba ci biir nag xalal wasiir gi nañ ko soppee noonu nag daa mel ni muy gën a wayu muy gën a jolli waaw ba tey alal wasiir boobu loolu ci deuxième daaj bi la waaw lépp ci daaj bi la waaw ba tey dikk mën nga ci dikk bu ko defee ñi nga xam ne ñooy seetaan itam ñu dañuy bëgg ñuy xam daal waaw niñ ko jàngee niñ ko soppee boobu ni lañ ko soppee xalal wasiiri sayfil basere redal xadere mujuril xalaay alal yaaye aaxil yaaye xayru rilaayil min zil baqaay alal xarabe laysil urabe redal mujebe ma artiqaay seen ñaar bëri ni ñu wutee parce que bii day tàllalu alal xarabe amul fu mu yem moom mais bu dee bee moom ci li ma dégg noonu laa déglu ci ëpp mag ñi di ko def moom waaw même dara xulu sax suñu koy jàng damay dégg ñuy indi loolu bëree bëri gis naa ne daal moom bii bu mujj bi mooy gën a jolli bu njëkk bi maanaam deuxième daaj bi maanaam deuxième daaj bi li ñu njëkk a soppi li ñu mujjee soppi moo gën a jolli moo maanaam moo gën a jolli moo gën a bëri ay way ci alal wasiir bu njëkk bi àndal xarit bi mooy gën a jot te mooy gën a xëcc moom la ñu gën a way waaw kay alal wasiir bi ñu soppee moo gën a jot bi ñu soppee yaa mën kasaani moo gën a bëri ay way waaw macha allah loolu am na solo mu mel ne loolu mooy deuxième daaj bi deuxième daaj kon yaakaar naa ñi nga xam ne ñooy seetaan deuxième daaj 71 danañ ko di jàpp danañ fi mën a taxaw ba di ko gën a leeru ba mu gën a leer seen bopp ndax itam ñun loolu lañ ci jublu mooy ñi nga xam ne dañuy dund am njàng di ko bëgg
bu ñu seetaanee xëy na bu ñëwee ba agsi fañ soxla dëgg. wala danañ ci mën a taxaw jaaraat ci ba mu gën a leer seen bopp ñu doog a wéy. mu mel ne lii mooy deuxième daaj 71. mooy ñaareelu daaj bi. ndax 78 moom it am na deuxième daaj. am na deuxième daaj waaw. waaw lan mooy deuxième daaj 78. 78 mooy. inni bi maati ayantoore bi moom daanaka daajam yëpp day taxañ. day mel ni ku koy këf rek taxañ yëpp xoolal yaa man kazani yaa man saxaani yaa man hamani anil xalaay anta muradi anta himadi fu mu njàng mi noonu la war a defar force nawwir fuadi mooy gën a dox daal yaay waaw léegi dee fii bu dee deuxième daaj moom tam ñu lañ def 78 ba tey 78 waaw 78 inni bi madi ayandore bi khatan wa noje ma albinai lakin hajazu amal tamazu wa mamadatu kanu balai kharamidadi xam ni day mel ni mu xam ni maam dañuy yëkkati rek joxañ comme xaramidadi arafu adi anmati hadi lil budalai fa kayfa ahwi matan limoye wal mathumoye lil ukhalai lakin unadi kullal biladi ilahi mari bila jalay jàng lépp nu lay def nga xam te ni dama mës a dégg ci Sëñ Abdou Khadir Gassama astaghfirullah maanaam dama mës a dégg ci ab jàngkat bu mag mu wax ne maanaam njàngum Sëñ Massamba bépp kuréel bu koy jàng maanaam nit mën naa war a mën a nekk ci ginnaaw yor aw yatam di konkongal nga xam te ni la muy konkongal moom njàng mi dañuy méngoo waaw nga xam day jël mel ne ku yor bant bi waaw konkongal ci njàng maanaam indi kii moo la téléphone bi tey boo nee nii yaa sal jamila yaa sal fadila antal wasila lisil xalaay nga ñëw ci maam nga ñëw ci jës bu deuxième daaj bi xoolal xat xama xayrul basare wastaqi yaa isuma maam noonu nee loolu daa war a am ci am njàng maam nga xam ne bu ci amul rek moom njàng ma di ko dal maam njàng mi wurta bar wurta gaaw wurta diib ci diggante bi dong la nekk maam daa soxla na gaaw as tuut soxla diib as tuut ne ci diggante bi daal maam nga xam yëpp daal benn mën ci ñàkk daal mu nga ko macha allah tubaarkalla jërëjëf sëñ Abdou Fatah ci leeral yu am solo yooyu mu mel ne tey yaakaar naa bokk yi nga xam ne ñooy topp seen bii di Ndindy Actu tey safoo loolu jeetaayu xasida tey ñu àndoon ak sëñ Abdou Fatah ibnu Cheikh Aboul Baraka muy sëñ aboom sëñ Fallou ñu fekk ko fii tey ci kër sëñ Fallou gi jàkkaaru jumaay Touba ji mu nuy leeral lii lu sedd xol la waaye nag alhamdulilah dañ ñaan yàlla sunu borom mu gën a guddal fan wi te wéral la ba ni ngay dundee xasaay di ci sonn ak mboolem ku ci yëngatu rek suñu borom defa leen kàttan ak tawfiix ak barke ba ñu àggale fañ ko bëgg a àggale mu ma ne tey dañoo ñëwoon tey di leerlu mooy bu indil nga ci 71 78 ñoom ba première daaj bi ak deuxième daaj bi li ci nekk ci ay bëroo xàcc bëroo la ci nekk ci ay samp yëpp yaakaar naa bëri nga lu bëree bëri loo xam ne leeral nga ko ci loolu rek lañ ci jublu mooy ñi nga xam ne ñuy seetaan ci safoo jataay bi di ci jël ay bind ca mi nga am ndax itam dañ koo jël jataay bi jagleel ko ñi nga xam ne dañuy dund xasida yi di ko jàng ñu bari woon lool di ci ànd ak sëñ Fallou Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Fatah di kenn ci moom it ci ñi nga xamante ni ñooy dundal njàngum xasaayit mi man cee leeral lool tey ñu ñëwoon nag seet si la waaye dañoo wax ne nit moom boo toogee ak borom xam-xam da ngay njëkkante sa waxtu bala nga faa jógee rek yóbbu lu baree bari mu mel ne yi nga doon wax yëpp ki nga xam ne mi ngi koy seetaan xëy na minutoon yoon wi bëgg a xam dëgg-dëgg 71 ak 78 ndax bëri na ñoo xam ne wax dëgg yàlla ci jataay yi lañ tàmbalee am ne xam ne yooyu am na daanañ jàng nii mën nañoo jàng nii rek buñ toogee ci kuréel danañ fexe ba njàng mi neex waaye duñu xam lan mooy 71 78 Touba Mbéle soxna Fadja bitig jumaa yu yëpp am ciy njàng ñooñu lan nga leen di laabiire ci ñoom ñu wan yoon ñu war a jaar ngir lii nii ñu mën koo xam mën koo leeral jërëjëf sëñ Abdou Fatah tarkalla ñoom ñi li ma leen laabiire mooy képp koo xamante ni suñ borom dogal na nga dugg ci biir kuréel maanaam
nga fexe ba am farlu maanaam ci dajji Sëñ Masamba yi ndaxte dajji Sëñ Masamba yi xéwal gi nekk mooy tey jii boo répété 78 répété gu wér ku xamul njàng répété la ko kuréel boo mën a toog ci àdduna bu ñu dajee Tuubaa Mbella boo duggee da nga jàng ndaxte maanaam njàng yi wuute yi bëriwut waaw te man li ma gëm mooy am na loo xamante ne gàcce la ci ab jàngkat mooy nga mën a jàng te xàmmiwoo benn daaj loolu man bëri sëñ bi nag wax nga lu bëri de wallaahi man gàcce laa ko jàppee ñoo xam ne dañu mën a jàng loolu waaye gàcce laa ko jàppee ndaxte maanaam xam ron rek xam ron yomb na ci ki nga xamante ni ab baatam neex na mu dégg daaj kooku moom mën naa xam ron saa buñ daajee rek dana xam ni muy jëlee daaj dana xam fi mu war a dugg waaye nag loolu lépp li ko ëpp solo mooy xamum njàng ba yow maanaam tey jii kuréel gi nga nekk boo fa jugee kuréel goo mën a dem ci àdduna mën nga ko maanaam bu ñu amee jafe-jafe mën nga ko régler te man lii laa jàpp ne maanaam moom mooy baasum njàng muy Sëñ Masamba waaw fexe ba xam daaj yëpp daaj wu ne ak cosaan la fexe ba xam tamit ñan ñoo doon kuréel ci kanamu sëñ bi waaw ndax fi mu toll nii ba léegi nii am na ñoo xam te ni ñu ngi werante ci 63 ñi ngi werante ci Soxna Fatou Dia naan am na 3e daaj loolu nga ciy dégg te loolu lépp maanaam xëy na sax werante gi mënut a ñàkk ndax mag ñi moom maanaam saa boo takkee say écouteur ba leen bay déglu seen njàng façon njàng yu bëree la ñuy jàng daanaka jësul 71 bi rek boo dégloo ci lu njëkk li daanaka mag ñi buñ bëroo ñu ci ëpp dañuy wàcce 78 léegi bu ñu demee ba ci biir ngay dégg ñu jàngantu 71 ndànk-ndànk waaye loolu lépp ki nga xam ni am njàng rek moo ko tax a jóg daa war a fexe ba ràññale yooyu yëpp njàng mi xam njàng muy wax nga sëñ bi wax nga wax ju am solo te itam mat nay bàyyi xel mooy ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci kuréel bari na ñoo xam ne dañuy toog nii rek mën a jàng dañ fexe bu mooy bu neex waaye nag duñ mën a ràññale bii mooy 71 ak 78 te yaakaar naa loolu xàmmee ko dana tax itam boo jugee rek jéem a xàmmee loolu dana tax nga gën a sam njàng gën a mën a tegu ci yoon ndax léeg-léeg da nga seen ko xam ne sax ci ñenn xale bu ñuy répété boo leen laajee dañuy wax ne ñun Abdoulaye Diop la ñuy répété wala Matar Diène amaana sax ñoom la ñuy déglu nag waaye war nañoo xam cosaanal njàng la ndax sëñ Abdoulaye Diop ak sëñ Matar Diène comme ci man di doon rek daa am fu muy rootee booy déglu ci ñoom ba man leen it du tee nga jéem a xam fa ñuy rootee maîtriser ñoom fa ñuy jëlee dana tax itam yow nga gën a xam yoon wi ngay jaar ba ñu gën a mën a jàng léegi mu mel ne sëñ Abdou Fatah tey ñëwoon fii ñëw fekk si la ngay yëngatu ci njàngum kuréel wax nga wax ju am solo waaye itam daa mel ne xam naa wax ji da nga ko wax du sëriñ rek dëgg-dëgg maanaam ni ngeen ko bëgg a waxee dëgg-dëgg mooy ñu dem jëli cosaan la loolu laa bëgg a wax mooy jëli cosaan la mooy nan la ñuy def ndax ñun suñu problème mooy 71 78 man fi néegi man waaw bu dee man de man fi ma jaar yaakaar naa dinaa fa mën a jaar la ñu bari mooy man ba may soog tàmbalee kuréel yeex naa maanaam xamee wu woon sax lan mooy 71 ak 78 waaw kay fa nga jaar laa bëgg rek ñu xam ko léegi nag fi ma jaar mooy dama fexe ba daw ma tàdd répétition man fu répétition amee may jiitu fa ñuy répété la ñuy répété damay toog ci biir fa ñuy répété di ko enregistré su ma wéetee toog di ko diglu ndeysaan ba pare dugg YouTube di xool ay leeral yoo xamante ni sëñ Maxtaar Jenn moo ko def ma koy teewlu dama mujj dem ba jàgg ma yor baatam sax bi ma toogee nii lu yàgg xaw ko ci diglu rek la sama baat bi commencé soppeeku waaye man bu njëkk damaa doon ba su ma toogee di jàng sax daanaka na may jàngee lay jàng ndax damaa mujj di diglu te maanaam moom da ngaa mujj di moom daal waaw te moom jëmm ju am tawfeex la wallaahi wal kitaab bi ndax man li muy leeral su ma demee ca njàng ma dama koy fekk yàlla xam na ko li muy leeral su ma duggee ci njàng ma dama koy fekk waaw ndaxte suñ kuréelu sët suñu fàllu yi bi ñuy rafetal ñoom version bi ñuy jàngee waa Daaru Xudoos Maxtaar moom dégg naa moo xam ne version bi gëstu nañ ko lu mat fanweeri at laa ilaaha illallaah xam nga loolu moom sëñ bi moom déedéet loolu kenn musu gis lu mel noonu tabarkalla fanweeri at moo tax daanaka boo xoolee ci biir njàng mi soxna Fatou mi nee na kenn nit kese moo ci jàngee noonu te xam nga loolu maanaam yow nopp yi mu am ba di ko diglu am nga nopp yooyu léegi nag maam yitte la laaj boo ci defee yitte rek da nga ci am lu kawee moom lam ci am waaw loolu de moom moo war a am waaye gars yi nag daa mel ne da ciy bëri ñoo xam ne seen neexaayu baat la ñuy topp rek di jàng muy neex rek waaye duñ jéem a sax xam cosaanu jàng ba dëgg-dëgg waaye xam nga tamit loolu moom àdduna la rek àdduna xam nga daanaka ab baat moom bu fekkee yemalee woo ko fi mu war a yem daanaka da ngay dem ba jàng ba àgg foo xam da nga xam ne yow mii li ngay jàng àdduna am na ci yàlla
am na ci wàll. te bu ci àdduna amee wàll rek xam nga ne yow maam na nga xam ne yow moom sëriñ bi taxut. wallaahi ndeysaan. waaw ndaxte sëñ bi yàgg ngaa dégg ñu ne mos naa nekk ci njaareem. am koo xam daan ñëw rek taxaw ci ginnaaw néeg bi. di jàng am benn bis mu ñëw taxaw di jàng yat bi mu yoroon ak jaaru bi mu takk ne mu koy konkongal nii ci yat bi. sëñ bi daa ciy wax ay kàddu dama fàtte nu fi demeete. daan ne kooku wax nañ ko ne ko na dem ndax li muy def yàlla taxut. waaw àdduna ngi ciy dugg. àdduna ngi ciy dugg. kon nag ñun ñi suñu baat yi. dañ ko war a yar. ba mu ñam ci suñu Masamba képp. képp suñ Moussa Diop yi ñu lay répété ak suñ Siise yi ak suñ Mayib. loolu daa am lu muy def ci baat. waaye nag di jàngee noo xamante ni daanaka àdduna rek a tax. loolu moom wax dëgg yàlla moom maanaam ab jànkat war na ko rus. macha allah macha allah wax nga am wax ju am solo xam naa li ñu cëriloon ci waxtu daana dañu wax ne mi ngi xocc ci jëm ci jeex. tudd nga ko bi ci biir léegi sëtu sëñ Fallou nga di sëtu sëñ Touba direct di toog ci kuréel di jàng wax nga ko léegi kuréel yi sëti sëñ Fallou yi mu mel ne xam naa jataayu xasaayid du ñàkk bis. dana ñëw fa ngeen répété xool nu ngeen répété ak nu ngeen koy doxalee ndax jataay bi ñu ko jël jagleel ko mboolem kuy jàng xasida moo xam benn la moo xam kuréel la comme ci man doon rek bis dana ñëw ñu fekk si la incha allahu taala loolu mooy suñu yéene. bala ne ci yow ci xam-xam ñu mën koo jottali mbokki taalibe yi kon lan ngay yóbbuloo ci Ndindy Actu tey de am nañu mbégte moom bu baax ci toog ak suñu turandoo suñu sëriñ. man kay maa gën a am mbégte. wax dëgg yàlla ndaxte. maanaam man moom ci sama xalaat bu gàtt. yii yëpp dama xam ne daa bokk ci Sëñ Fallu ñaanoon rek. ndeysaan wallaahi waaw ñaan Sëñ Fallu di xëy na ay at ci ginnaaw kenn xalaatu ko woon. tey bu ñu dundee. suñu borom mooy ñu xeer mu dem ba dab ñu. tawfeex mënut a gën a rëy loolu. kon dañ koy sant yàlla. macha allah baax te di ko sant tamit sëriñ bi. tey ñaan ci barkeb Sëñ Fallu. fépp fu ñuy dégg ab télé. ci kaw suuf yàlla nañu fa dégg télé bii. macha allah barke Sëñ Fallu amiin barke sant nañu baax alhamdulilah. kon nga jàngal ñu xasaay bu gàtt gu neex lool ca xumb ñu kiyee ko jotaay bi incha allah waaw. لمولاي حمد وهني مع الكبلة ولي خاد فهدا جل البحر والوبلا لو العمد والسكر الذي لا انتهى له هو الواحد المغني الذي كسر الخلا لو ذكر مني بعد حمد مخاطبا لمن جوده لي خاد ما أخجل الحتلا لك السبق والتقديم يا خير سيد لدى الواحد القهار لرب الورى جل لك الحلم والأهمان والخير كله عليك صلاة الله يا من على الأصلاء لك الفل يا مختار يا سيد الورى عليك السلام الله يا من معز الله لا أنت إمام الروس لقد جاء أنهم تلاخوك في الإسراء والكل قد صلى لبست ثياب المجد والفضل والملا وفيك من الأخلاق ما أهجز الكل لقيت من الأعداء مد لنا مهن على أنك ليس الذي حسبهم فلا لمن جاء يبخي منك نيلا مع الهدى حتى يا بصير تدفع الفقر والمحلا لمن قاده جهل لكم ذو تجرع
عساب سديد يورث الفقر والقتل لك الدهر أبقي من إلهي صلاته عليك مع التسليم يا من مع القبلة adib Tuubaa di am mbégte bu baax ci jataay bi di ñaan yàlla sunu borom mu gërëm jataay bi te guddal sa fan te wéral la kon mbokk yi yéen ñi seetaan seen bi di ne ak tey lii lañ leen jëlee woon fii ci sëñ Abdou Fatah sama turandoo sama sëriñ sama xarit ci kër sëñ Fallou jàkkaarook jumaa ji kon sëñ Abdou Fatah mën ngaa tëj jataay bi xam naa ba kàddu yi tàggatoo ya rek incha allah kàddu yi nga xam ay ñaan rek ok alhamdulilah rabbil alamin xanaa di gën a sant bu baax a baax rek tey ñaan sëñ bi defal ñu tawfiq ak taysir rek sëñ Tuubaa ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom defal leen kattan ak i xéewal ba li ngeen yéene ci liggéey bi rek suñu borom yóbbu ko fa kaw seen jot te ne ànd ko ak mboolem jullit yëpp barke borom Tuubaa jërëjëf لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك